asalaamaaleykum Amadou Baro Sénégal gars yi maa dellu si waat de taxawa di seetlu waxati sama xalaat ak sama gis-gis si réew mi comme ni ma ko yàgg di defee. commissaire Keita nee na dañu am ñoom mouvement bu ñu tuddee Sauvons le Sénégal. Sénégal am na ñoo xamante ne neexul ba neexul mais yoon toppeewul leen dara la leen yoon toppeewul kenn toppeewul leen dara lu leen neex nañu wax lu leen neex nañu def gars yi foog ñu bàyyi xel si loolu waaw. ABS la woon Amadou Baro Sénégal xolo vidéo bi rek yow xoolal vidéo bi rek nga wax si après sa commentaire. mouvement boo xam ne fa ngeen waroon a sauver Sénégal sauver wu leen ko woon fi Sénégal tolloon soxla ku ko sauver déedéet booba seen bopp ngeen doon sauver ak seen i poos ak seen i biir loolu ngeen doon sauver ndokk nag ba nga waxee ne woowuñu mbooloo waay Keita sii bi defe naa noonu lañ koy waxee forox nga nag toll waaye gënoo muus nit ñi xam ngeen xel ne mbooloo du ñëw xel yéen a ko gën a xam man bi ma séenee photo bi xam nga lu ma xaw a fàttali affiche u filmu cowboy yooyu am na bu ma ciy fàttaliku 4 salopards pour Garingo maanaam film boobu la may xaw a fàttaliku moom la ma jox yéen la ngeen mënula wanaasu yaa ko waxoon de mënuleen a wanaasu Diomaye di nekk candidat loolu nga wax vidéo yaa ngi ci internet looloo la topp ba tey yow ak sa 3 pele ngeen bokk ànd 3 pele un tondu ndeysaan mu dem woo ko ñuy wax maître Jaraaf Sow nga xam ni kooku moom bi fi Macky Sall nekkee la doon yitteem mooy nu mu fexee rek ba gën a jege Macky loolu doon yitteem ci ay 2017 2018 2019 ma nga doon bu xante day nag di def ay poste nag di contribuer dégg nga di xuppe comme Macky loolu la tàmm dégg nga gis naa sax benn postam bu muy wax naan il y a au palais des individus qui à travers leur position de choix bloquent l'accès de certains leaders au chef de l'État yow doo leader xam nga loolu ndax yow sa parti defe naa yow la ak sa jabar ak sa benn jarbaat ak sa chauffeur xëy na yow comme chauffeur bi moom amul pexe ñooñu nga am ci seen mouvement yow yaa fi waxoon ne le président est trop indulgent vis-à-vis des opposants mooy président daal li mu may opposant yi dafa jaaduwul bi Macky Sall taxawee fii nii dafay reporter élection yi ci ñi jëkk a génn félicité nga bokk kon jaraaf yow moom te ko ne yow say waxuma ko Abdoulaye Mamadou Guissé yaa fi waxoon ne Ousmane Sonko mérite tout simplement la prison à perpétuité moom yaa ko waxoon moom dañ ko war a jàpp tëj ko giiru dundam yaa ko waxoon kon yéen seeni wax jarul wax seeni wax jarul wax dégg naa Keita mu naan le sol est en train de se dérober sous vos pieds di joxañ xam naa Diomaye ak fi mais c'est vous en réalité qui vivez cette situation loolu yéen a koy dund ndax yéen gëmu leen woon ni Ousmane Sonko ak Diomaye danañu ñëw gëmu leen woon loolu gëmu leen ko woon parce que yéen li leen bett mooy la fin des prébendes gëmu leen woon ne lii day jeex moo tax jeexaay bi daf leen di indil problème à votre âge vous auriez pu faire de belles choses mais nag xam nga avec les casseroles que vous traînez mun leen a def lu dul nii parce que lii ngeen xam yéen affaire bandi cowboy ngeen xam toujours daal di menacer nit ñi di chantage nit ñi di xupp nit ñi di dof lu ngeen di mel na ñuy tox yàmbaan yi am na ci koo xam ne xëy na ñàkkul fu mu xam fu yàmbaa ji am yaakaar naa loolu parce que am na lu ñu fii nettali lu yàgg nag waaye yàggagul ci gune yi da ngeen ñuy may leen ñu jàmm yéen réew mi soxlawu leen ce pays n'a pas besoin de vous parce que ba ñuy soxla woo ku taxaw sauver la nation yéen yi nga fi woon waaye fa ñu doon rayee nation bi fa ngeen féete woon vous êtes tout simplement des salopards ay salopards ngeen kon bu yóbboo ngeen noppal seen bopp lii yàlla def na ko te kenn mënul tere mu am li ma leen di xamal nag xam naa ne ñamagoo kaso yow parce que yàgg ngaa tëj ay nit soo demee sax tëj nga ay nit ci caay-caay parce que tu es habitué à ces sales besognes soo moytuwul ak ñooñu ñooy commencé di ñëw ci yow
su ngeen fi nekkee ci réew mi di ko lëmbe dañ leen di yóbbu fa ñuy yóbbu lëmbekatu réew mi loolu bi yóbboo nga sóoraale ko à ton âge la prison n'est pas bonne autant pour moi c'est pas bon pour toi c'est boo nga jéem a xool bu baax a baax li ngay wax ak li ngay def tu as le droit de t'opposer mais oppose-toi dignement mag nga waroo dugg ci yenn yi da ngay moytu sa bopp tu as de grands enfants des enfants dignes kenn déggu leen ci lenn luy deltu ginnaaw ah man boog dégguma ko et je crois que ils ont pris la peine de te dire la vérité malheureusement comme tu es un âne batté doo xam lu xew say doom ñi ngi lay wax dëgg déglu leen génnal ci yii nga dem jéem a au moins rattraper ce qui li la rëcc sa dund moo gën on aurait pu avoir besoin de l'expérience de gens comme ñu mel nii au moins ñooñu nga xam ne ay mag lañu mais mag ñi tax ñuy bàccim réew du yéen c'est pas vous bu ko defee